Yeah. Making my life a business. Making my life a business. Making my life a business. Boss, Venom, boss, Venom, boss, Venom, boss, Venom, boss, Venom. Sama waay bopp ji. naka mu am fal nice bay. jàmm baax. lu mu demee nii temps da bàyyi fi laay toog bàyyi. bismillah toogal. naka jàmm. bay dama naa la. maa raw yaa am jàmm. naka jàmm dama lay woo mënu ma la jot. ma jaar maquette gisuma la fan yii yëpp. xam nga yow sama waay bopp nga ma ne naa jaar ba xam jàmm la. waaw fan yii nag xam nga dóoru. lu tax dama am ay peleñaa maquette comprendre nga moo waral xam nga ci lay nekk ci gàll bi yaa ma gën a xam. waaw mais yow nañu waxante dëgg. yow boo amee problème lu mu dee war nga maa mën a woo expliquer ma sa problème. waaw mais xam nga rek tamit problème yëpp la ñuy wax quoi noonu la demee. mais yow sa problème sama problème la. dëgg la loolu mu yàlla def na ko ay gain lañ. mais yow maquette ak plaignant ñoo ànd. ñun téléphone yi defaruñu ko tubaab bi moo koy defar indiluñu ko teg boo demee bay taxaw marché noir di liggéey amatoo looy ragal ci taxaw ay plaignant fii da ngay jaay nit téléphone mu def ak moom 3 jours 4 jours mu ñëwaat ci yow naa la téléphone bi daa am problème bàyyi ko yow sampaat la plaignant. waaw mais ni koy gisee nii plaignant yi gisuñu ko noonu quoi. mais du loolu da ngay déggoo naa la wax dara nga bàyyi ko xel la deuxième guerre mondiale bi ñu guerree ba sonn xamatuñu fu ñuy taxaw dañoo mujjee toog ci table waxtaan fii problème bu am si àdduna si table lay mujjee da ngay dee nga ni ñëw dem maquette de amul loolu dañuy dem liggéey da ngay ñëw ñu dem maquette nga taxaw soog ñu dëggal suñu bopp ñu liggéey loolu nga sant waaye na góor jàpp si góor yéeg loolu la demee góor jàpp si góor yéeg bu loolu lépp mënul am nag kontaan continuer bañ a compter si kenn laaj bi nekk loolu rek la demee amatul leneen da ngay ñëw ñu dem waay plaignant bu ñëwee ñu seere ko waxtaan ak ñoom soulagé ak ñoom këf koo ree après tout xam nga ma yow loolu moo waay nan dem yow la jëlee ko waay nga dégg ci sera sama kii baaxul la tey war naa dugg si WhatsApp bi de xëy moom baaxul la baax waaye yaa ngi xàmmee naa ko de day mel sama grand bi la non kii xàmmee naa ko sama grand bi la de sama grand bi la waaw gaynde man la bàyyi naka waari naay sa am na fu ma la xàmmee de waaw loolu dëgg la kay yow xaw ngaa nduroog boos de gaa yi boos de maa ngi ko ñoom lépp liggéey di liggéey waaw yéenay business dama ci kóol yi waaw mais yéen a ngi teg lu leer la yaa ngi ci jàmm bu baax naka affaire yi sant yàlla cool ah waaw man de boos laa doon wóor tool laa bëggoon sax xaw ma tool ni temps yi yaa ma gën a xam ma ci WhatsApp beeg yooyu bëgg a dugg si affaire man marque kóol nga bëggoon noonu waaye man de cool baay na baax rek cool bu normal laa bëgg comme boos Spark 3 la deuxième mai la mais kóol bu baax la quoi kóol bu neex Spark 3 original Spark 3 deuxième mai la 3 deuxième mai bee nag benn yeneen nit ñu fi yor waaw bii tamit Spark 4 la waaw mais defe naa ne moo gën a cher quoi bi 60 000 lay jar bi 35 000 lay jar ndax deuxième mai la quoi non da nga koy wàññi nag non mun ma ko wàññi ndax xam nga mu demee wàññi ay qualité laa lay jaay original ñaari original lañ quoi da nga koy wàññi ñu wax non ñaari qualité lañ original lañ moo tax non man bu baax laay wut cool bu bu baax moo normal nekk noonu Spark 4 comme yow gars yi nu boos nga xam nga lu ma la wax dama soo ma jaay day mel ni boos moo ma jaay rek waaw loolu dëgg jàpp la rek comme ay gars ngeen te xam naa yéen a ngi teg lu leer waaw loolu dëgg la léegi tànnal ma bu baax nga jox man moo am naa si yow confiance trop léegi yow jël Spark 4 bi ma jëlee bii nii xam naa ne bu baax la te woon na Spark 4 original mën na WhatsApp de ah Spark 4 original ngay xam nga day WhatsApp original laa lay jaay du la jaay Dubaay day WhatsApp temps yii mën na ma WhatsApp bi original laa lay jaay mi ngi nii qualifié waaw jox boobu la ma koy jaayee di jox ma 70 su ma la ko non loolu bari na loolu bari na yow ñaata nga ko wàññi lu bari loo ci mën wàññil waat sa loxo yow lu mu la jaral waxal 20 tickets yi baax na non 20 tickets moom defal 20 tickets 20 tickets day xaw a ndaw ba mu joxoon 20 tickets rek laa fi yor 20 tickets baaxul ba mu joxee léegi 45 000 mën naa la koy jaay bii bu ci mënee 25 000 ma jaay la quoi ndax yow gaanu boss nga boss sama gaan man bii laa bëgg waaw defal mu bii rek comme gars yi nu boos nga xamante ne loolu moom day xaw a difficile quoi day xaw a métti bu baax a baax loolu 40 tickets yi baax na léegi ma jël mais garaaw garaaw jël am pour ñoo fan chaque jour dama lay gis si maquette xam nga ñi ñoo fan yow gars yi nu boos baa ma jox la loolu ñoo faram benn problème Making my life a business. ate bo gars yi fa waay jàmbar waaw mais ba da ngay génne amal jàmm lu bëri ah da ngay génne amal jàmm de Venom, yow boss, Venom, boss, Venom, boss,
Phenom, boss, Phenom, boss, Phenom, boss, Phenom. Making my life big nice. Making my life big nice. Making my Ya maam baay gis naa la gis. dëgg la yaa ngi si jàmm. Nice Soulage ni. dëgg liggéey bi bàyyi. dëgg gi sa bàyyi. Nice baay ci loo nekk. maa ngi si jàmm bu baax. Baay yaa am jàmm. maa ngi sant yàlla bu maa baax. la nekk waaw maa la raw. Baay daa booy bi daay daa baay baay bu wax. Loolu lay def rek ba leen joxe lu mool doo leen gisal. yow la feeñ mais léegi day jël. waaye man de bàyyi damaa ñëwoon tey léegi bi jàmm. waaw. ba dana def sa benn grand mooy gars mu ngi taxawal. kan time. sa gars yi xaw ma ñëw. waaw mais liggéey gars yi may taxawal la dama xaw a bëri quoi. waaw yéen ay na ma. lan la la def noonu. lan la defaral problème bàyyi problème bi pour la am. waaw damaa woote ci sama dara. mais nag affaire bi yéen la de yéen looy amee sa gars yi. yow yaay am gaan ci magal nga war a mën a taxaw xaaroo ba ma ñëw ma jaay rek nekk jekk maa lay jaay ngay dem keneen di lay jaay téléphone pour lan. damay jàpp ni ñun ñëpp benn ngeen. waaw ñëpp benn la mais foo dem rek am na ñu baax am na ñu bon am na ñuy defar am na ñuy yàq maquette bi ni muy rëb am na ñoo xam te lu normal la ñuy jaay même na ñoo xam te ni jaay ñu noonu mais man boo ma jaay kenn loo xam te lu am problème ma xool téléphone def na ma ko. non garaaw loolu lépp garaaw dama ko yóbbu kër ga. loolu lépp métti dama wuy kon guddi. ñaara nga ko joxoon waaye 35 000 daal. 35 000 daal wallaay daal. sa waay rent na la mais garaaw sëriñ Fall yow xoolal léegi yow yor nga leen téléphone. garaaw métti xoolal bi sa waay dëgg la. non garaaw amul problème ñaara nga fi desee yow ci xaalis waaye saa yi moom 10 000 moom laa fi dese. sa waay rent na la de sama xaalis bi yëpp waaw mais wuy ma naa la léegi après ni ma mën a dolli 20 minutes jox ko kii ba demee sa gàll nga wax waaw xanaa ngi bëgg yow. non génn man moom rek muy gaaw laa xam nag moom moom ala bi ka moom moo ma dese wax dëgg yàlla. non sëñ Ba lu passe après mais di ngeen gis non moom xam naa ko man ak moom yaa ma leen jox. mais damay jàpp ni ñoom boo lay leen jaay yaa ma gën a xam. non moom des fois dindi woon nga sa fii dindi nga sa fii non dinaa plus lépp. waaw kon garaaw ma demee dugal. mais tere yow après mais bii nice na. non man ba mu la jaayee moom loolu moo tax la jox loo ko def waaw dëgg waaw kon nii ko def si corde dégg nga jaay mooy loolu sa waay waaye ba jaar moo ba jaar loolu lay joobe nëppal ma booy xamu yow mais bu ñu xamoon ni lay jël am. garaaw mais méttiwul tel taw la ma taxaw mu joxaat ma kii su ma toolee après sa waay bu ñëwee ma jaay ko móol bi rek noonu la tamit naa la jox tuutam xam naa ne lekk bànn rek ngay xool fii méttiwul coo jib sa waay ngay jaay dinaa wax ak moom bàyyi waaw moom muy assumé ay responsabilité am nag damay muuroo waale nii baaxul ah mooy loolu ba mais nag yow laay waal yow ma nekkoon ko mu lay pose amul dara sama benn client yow bi nga jaay ko nekk de seen facture courant léegi jël ñu war ko mu dem war koo dem fay ji yaa may dégg mu ñëw nga jaay ko benn téléphone bi ko jaay ànd nag ay policiers ànd na lépp ñi ngi fii nii tant que ñu nag yow la ñuy wër mais moom nga seey nag wax naa leen loolu moom mu ma si dara mais moom nga seey déggal ba li ma la wax waa kaay rek bala ma nekk waaye génnee ko ci. non garaaw coono bi wuy ma non man neexal ma ne ko damay jàpp xaay loolu amul kennu ma waaw non non mais day assumer kii boo fi noo defee li ngeen def assumer ko tuul waaye lan nga mën a tuul ko tal naa nga sa plaignant lan nga si mën a tuul yow yaa ko jaay 35 non yow léegi de yaa ngi koy dégg dégg nga li muy wax ni demal yóbbu nga jox après nga jox ma sama fay nii bu fekkee mën naa nekk dégg nga mooy loolu la ngay dégg sa waay parce que Sénégal quoi sa waay amul la xam ni la vol fii di Sénégal mais coono ji mais ngaa ko nan ma kat bàyyi ma waaw mais dama la dëgg la mais